أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom it defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni mas'udin radiyallahu anhu qaal laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba wa muukila rawahu muslim ibni mas'ud yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb woon na laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba aji lekk riba wa muukilahu ak ka ko koy lekkal ibnu Mas'ud daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb woon na kiy lekk riba ak ka nga xam ne moom moo ko koy jox mu koy lekk riba nag lu mata moytu la bokk yi ndax juróom-ñaar ya nga xam dafay alage te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu moytu ko lekk riba daf caa bokk kon nag loo am aajo bum tax nga ne dangay lekk riba sàkku ji leneen la nga xam ne mooy jëriñ te doon lu lew lu barke moo gën lekk riba ndax daf lay alak ni ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb woon na kon ka koy lekk ak ka nga xam ne mooy joxe riba jooyee di la ko jox nga koy lekk kon nag lu mata moytu la ndekam bokk na ci nga xam ne dafay alage te indi woon nañ ko ci xadis dem bi yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal te musal nu in urid al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh